képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. muy benn nit koo xamante ne dañu koo rendi ci keur serigne Fallou démb ci guddi la boori 1h du matin waa ji moom dafa fekk benn waay bu taxaw ñoom ñaar dañ doon xeex mu ne ko jógal fii parce que nangu wuñ kuy fanaan ci wetu jumaa jéeg yooyu. ci la waa ji jëlee ngot daal ko koy dóor mu daw dugg biir kër sëñ Fallou mu fekk ko fa jam ko paako ci put daal di jël ko rendi ko comme ni ñuy rendee xar. moom tax deret yëpp daf ko takk foofu yëpp tasaaroo mu nekk nit moo xam ne doy na waar lool. boo ko gisee sax nit bët mënu koo xool ba sapeur ñëw mujj ñëw nag jël waa ji yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni néewam police bu nga xam ne moom mooy bu gën bind moo ci ubbi ab enquête ñu daal di koy jël yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy commissariat ubbi enquête. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.